salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki groupe yi maa ngi leen nuyu bu baax groupe yëpp yi nga xam ne jombul audio bi mën naa dem baax si ñoom maa ngi leen nuyu bu baax te leen saar yi ma ci teg rek du weesu diggante ci Ousmane li mu wax ci Ousmane ci diggante ak sëriñ bi rek laa bëggoon a wax mooy kër dafa bëri ay bunt waaye rawaat na kër sëñ Muntaxa kër day am bunt bu jëm ci wana waa am bunt bu jëm fii am bunt bu jëmul fenn sax loolu day am ci kër moo tax baax na booy dugg ci kër nga jaar ci bunt yi nga xam ne yaakaar nga ne bunt yu mat a jaar la ma doon bëggoon a xam rek ba xam kan lay jokkool ci kër gi koo xam ne ku tollool dimension la ci kër gi koo xam ne war na jaar la ci moom te yàlla dogal amu ci lam ci bëggoon bu fekkee loolu am na kenn dutu yedd Ousmane kooku la ñuy yedd ba tax na bunt yi nga xam ne fa la war a mën a jaar ñu toll ne moom ci xam àddina ak xam-xam ak xam fi mi toll mu jaar ci moom te amul bunt yaakaaruma la loolu am na waaye nag maa ngi muñandiku ba ñu jokkoo ba xam loolu nu mu tëdde ak nu mu demee ak fu mu jaar mi ci des it Ousmane ñëwoon na fi daaw ñëwoon na fi waxtaan naan ak sëriñ bi waxtaan lu leer wax na moom ci boppam wax yu leer yu rafet yu tegginu sëñ bi tontu woon na ko wax ju rëy ju rafet amit kàddu yu mu ko ca tegal kàddu yooyu lu mu doon ak itam ndax doxagul na ci noonu mu ko sëñ bi waxee woon wala déet yaakaar naa ba ca doxoon dana yomb maa ngi lay déglu ba xam ba jokkoo ak kenn ci kooku Ousmane koo xam ne dana mën a gën a leeral wala Ousmane ci boppam mu gën maa leeral ba xam fan la jaar te loolu lu jëntikuwut maa ngi jéggalu ñëpp di balu ñëpp àq foofu lañ koy mën a tënk nag ndax wax neexul dégg neexut lépp a jafe wax dafa jafe waaye dégg dafa jafe kon nag moo tax mënu ma caa sori waaye maa ngi nii daal ba dégg koo xam ne noonu ma ko waxee rek incha allah maa ngi jéggul ñëpp di balu ñëpp àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës sa abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko